Balla Gaye numéro 2 gis nañu benn vidéo buy circulé mais Balla Gaye numéro 2 man mu dem INSEPS du ma commentaire ci moom lu négatif bu demul woon INSEPS mën naa koo gis ne wax ci moom leneen mais INSEPS la dem saa Balla depuis mu bëree ak Yékini saa bu état de formam changé bañ ne baax na rek INSEPS la jógee fa la yóbbu woon combattre ak Modou Lo digganteem ak Modou Lo fa la demoon pertul combat bi de dëgg la comme ak mook Tapha Tine fa la demoon pertul combat bi de te fa la jëm mook Siteu enjeu combat bu doy waar Balla Gaye numéro 2 état de forme am saa yu demee INSEPS du ma ko critiquer déedéet parce que bu demee INSEPS daf fay liggéey saa yu demee INSEPS day liggéey Balla Gaye day liggéey INSEPS bay jooy bay génne rangooñ wax na ko loolu nekkul lu yomb ba pare INSEPS amul caaxaankat te INSEPS ay professionnel lañ INSEPS professionnel lañu loolu état bu France daf ci taxawaay bu am solo def fa ay ndaanaan xaalis bi doomu aadama di jël jóge ci beneen dëkk ñëw fay la ko ngir am forme bu baax wala ngir nekk compétiteur bu pare loolu du ay caaxaan Balla a mis des millions ci préparation boobu mun am état bu bon parce que ay professionnel la làngal parce que ñu ngi fortuné bay dégg buur géwal démb wax mu ni Aziz Ndiaye démb rek presque fay na 32 millions fële nga xamante ni mooy si INSEPS somme yu mel noonu lay fay somme yu mel noonu la ñuy faral di dégg ñu koy wax ni moom la ñuy fay am na ci boo xam sax 36 lañ déggoon waaw ci yu njëkk yi xam nga loolu yëpp di wane ni aussi dafay liggéey quoi xam nga gars yi Sénégal moom loo def ñu critiquer du ñàkk critique parce que aussi moom ak adversaire moom dafa am adversaire te adversaire am aussi daa am ay supporter ñoom it aussi du ñu bëgg a gis liggéeyu Balla xam nga mais làmb la boo xamante ni excusez-moi baal leen ma de làmb la boo xamante ne nii nañ ko bàyyi xel de Balla Gaye numéro 2 demul INSEPS pour caaxaan waaw mais bu ma déggee ni nga waxee dafa mel ni combat Balla Gaye 2 Siteu combat bu am enjeu la combat la boo xamante ni dafa jaral Balla Gaye 2 waaw mais Balla Gaye 2 bu ko Siteu daanee fu mu jëm 2010 la Balla Gaye bëree ak Modou Lo ñu fay ko 40 millions 2009 la Siteu dugg ci làmb xaw ma 2010 donte nag seen magante ci ay âge xëy na mën na bañ a bari trop mais ñoom ñoo njëkk a dugg booy yi ci làmb fuuf waaw waaye nag Siteu xale la te mi ngi liggéey moom it gis naa benn vidéo bu fuité moom it bu muy liggéey gis naa leen ñoom ñaar ñëpp accentué wu nañ en ce moment ci musculation bi c'est normal préparation dafa am lu muy laaj day laaj moment bii nga def lii moment bii nga def lii moment bii nga def lii mais moment bi ci ëpp importance mooy moment bi ñuy liggéey explosivité fa la lépp nekk waaw ndax combat day explosif léegi ñoom ñaar nag ci seen explosivité bi ñuy liggéey ci la différence su làmb ji di nekk ki ëpp ki gën a liggéey explosivité yaay gagné combat bi loolu amul caaxaan ci gën a sérieux gën ci liggéey lu metti pas musculation mais cardio musculaire ki ci gën a liggéey lu am solo def ay déplacement yor charge di daw ak moom fi sa xol war a tijji sonn ki ci ëpp loo def loolu yaay gagné combat bi ki ci ëpp loo contact lu bari yaay gagné combat bi waaw kon bu ma déggee ni nga waxee ñoom ñaar actuellement ku ci ne da nga voyage di entraîner te bu ñibbisee fii contact ak finition bu baax mooy tax sa préparation normale nga ñëw ci bis bi am lu am solo teel a ñëw aussi contact baax na ci waaw teel a ñëw contact waaw Siteu bokk na ci lu koy may ndam ci comme wala luy tax mu mën a résister combat am yu mujj yi yëpp mooy dafa contact ci entraînement am waaw parce que maa ngi dégg digganteem ak Lac de Guiers nga koy wax nga ni Siteu lu ko may lii contact dafa contact contre Modou Lo dafa contact aussi te loolu lu am solo la waaw te Balla am na fi ay combat am yoo xamante ni contactul lu bari na ci bàyyi xel combat bi contact dafa baax dafa déterminant ci ñoom ki ci ëpp loo contact ëpp ci loolu liggéey explosivité yaay gagné combat bi de waaw la wax li mais ci biir combat parce que combat bi ni nga ko expliqué dafa am solo goo xamante ni parce que réew mi yëpp peut-être favori Balla Gaye lañ koy jox mooy favori à 100% mooy favori à 100% am ñi peut-être ñoo xamante ni mën nañ joxe 50-50 si ñi faral Siteu la si ñi faral Siteu waaw xam nga man Siteu laa faral loolu la gars yi di wax non yow mënoo faral Siteu waaye xam démb rek Zarko ndeysaan Zarko démb dañ daje sama buntu koñ Zarko waaw sa copain sama copain mu nekk si otoom ne ma ma xool ko muy moom ma ñëw muy taal caméra ma naan saa kees bu ñu la yeewee di nga xam lu métti la ne mu naa ma seytaane nga faroo fen pour wàññi la ñoom ñëpp samay dëgg la non yow ñoom ñëpp Balla Gaye day am combat yoo xam dañ naan moom laa faral dëgg la sama temps yee gars yi ñu ngi naan Modou faraluma ko booy ñaa jiñ nañ la ko fii te booy sa mbokk géwal la lu lay waxal lañ la ko
moo tax noonu la quoi. Dëgg la. liggéey bi moom boo ko tegee ci yoon rek noonu lay demee quoi. mais daal maa ngi lay xamal ni combat bu am solo la. Siteu Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye nag il part favori. pourquoi parce que ñaari carrière yi du benn. déedéet Balla li mu def ci làmb jafe na xale def ko. déedéet. déjà Siteu dafa ay défaite la teg la nii ndax daanul la dëgër daanul Moodu. Balla ci Tapha Tine la jóge avec une victoire explosive. avec une victoire éclatante. daan ko avec la manière xeex ak moom dominer ko ci xeex. xeex ak moom xeex bu metti Balla Gaye ku mos a xeex ak moom ci làmb daj nga lu metti. daj nga lu metti waaw. laay ak Gris Bordeaux dem ba xàmmeetuloon presse bi ñu doon ñëw foofu naan sama gannaaw maa ngi koy siyaar. Gris. Modou Lo seen deuxième combat mook Balla. jël li mu daj du la ko wax. dëgg la. Tapha Tine moo tax parce que Balla avant Baraye macha allah. macha allah. waaw loxo yi tamit. avant Baraye waaw yow avant Baraye gis nga Balla ku mu dóor uppercut. gisuma la mbaaw. sama xel dem na ci sëñ Abdou Baaxe Diaw. sama xarit bi. waaw kooku sëñ Thierno Diaw paxaay baayam. Diaw Fara sëñ Thierno Diaw. sëñ Modou Diaw paxa mi daan ànd ak sëñ Touba xam ne mu daan ànd ak sëñ mooy Touba. baayam waaw Baye Abdou Baaxe Diaw maa ngi koy siyaar sama xarit. ñooñu ay sang lañ. yee. ñooñu ay sang yu mat sang lañ. kooku sang bu mat sang la sama xarit bi nuyu naa ko. ñu ngi koy maa ngi bëggee koy siyaare. di la bëggee bu bëree maa ngi koy bëggee naa la booleeg moom. boole ma mën a ñaan. ah. man da ñaanal na ma. looy wax ni Diaw la sant. vite fait la lay dóor vite fait. vite fait. vite fait bi moom sëñ Abdou Baaxe Diaw ko sëñ yor. Abdou Mbaaxe Diaw. naa la booleeg moom Diaw Fara faaw ñu xam la ndax ñoo bokk sant ndax man Diaw laa sant. ah bon. man Diaw laa sant bi. kon xamoon ne Diaw laa sant musuma koo xam. oh. exclusivité la. dinaa jarbaat kaay. Diaw. jubóol ma sama jarbaat ñëwal. jarbaat kaay. ñëwal. ok yéen ñu sëñ Abdou Baaxe Diaw dinaa la Abdou Baaxe boole. Diaw ñu ngi koy bëgg baax a baax Diaw Fara ñooñu mën mbaax rek la ñuy mën. waaw ak xam-xam bu sell. waaw parce que vraiment. diine fa la fekk baax. fa la diine fekk baax. waaw sëñ Modou Diaw Paxa mu daa ànd ak sëñ Touba. waaw kenn du ñoom mais yaa ngi ci sujet bu am solo sànq muy Siteu. Siteu ak Balla Gaye. Siteu ak Balla Gaye. ah. parce que boo xoolee li nga xamante ni mooy ñaari parcours yi kenn ku ci nekk. nee nga du benn. déedéet. maam mën naa ni parcours du parcours moo leen boole. adversaire yi du benn lamb moo leen boole. lamba leen boole. xaalis. business. parce que Siteu fait partie des lutteurs les plus populaires. de l'arène Balla Gaye est le plus populaire. waaw. lambi million la. lambi million la lambi business la alburaax ko tëgg duñu ay seer. xam nañ fi xaalis di génnee. dëgg la. moo tax. combat bu am solo la. combat bu neex dama combat boobu liñ ciy décortiquer sax dañoo bëggoon bàyyi ba combat bi gën a jege si incha allah après dañ ko gën a yaatal ñu def ci ay liggéey yu am solo génne ci ay secret. ci seen bëreeg seen yu bari. jërëjëf Babacar. jërëjëf Babacar. waaye Babacar waaye doomu Pikine Thiaroye Babacar moo njëkk a gëm Rasoul. moo njëkk a gëm Rasoul. kenn du Babacar moom ñu ngi lay bëggee kenn du yow. mais ci loolu nag la ñuy jaaree ñëw xool tamit li nga xamante ni mooy parce que boobu combat empereur la. ba tey empereur mu existé. waaw dëgg la de. ah waaw. empereur. empereur trophée wu alburaax la. waaw. mu ngi existé. waaw. empereur. mi ngi am kay. kon Siteu Balla Gaye c'est le combat de l'empereur de l'arène. combat empereur bi te combat boobu nañ mooy temps signature de contrat bi. am na surprise bu ci nar a am de. am na lu garaaw lu ci nar a am signature bi. mais signature bi kañ la ne. non loolu damay bàyyi ba après ma wax la ko moom laa lay wax am na lu may waajal. lu rëy le 28 maag Baye Ndiaye. incha allah lu musul am ci làmb. Sénégal. incha allah. ñu koy préparé lu rëy. na ko Sénégal yëpp bàyyi xel. te préparé jug pour jàppale ñu si. waaw ndax lu li ñuy waajal def musul am ci làmb Sénégal. waaw. am na solo mais ci biir loolu nag la ñuy jaaree ñëw ci li nga xamante ni mooy titre roi des arènes. parce que gis nañ Balla Gaye nekk na roi des arènes. Eumeu Sène nekk na roi des arènes. ak kan Tyson. Bombardier Yékini. tey réew mi ak Manga. mu doon les 6 rois des arènes. Modou Lo mooy 7e roi des arènes je pense. waaw tey ñu gis actuellement roi des arènes bi ba mu jëlee roi des arènes ba tey bëri na ak boo yu bëri ci làmb ci. boo yi nga xamante ni ñoo ubbi làmb ci. mais ñu pare dafa mel ni roi des arènes dafa am problème mu am adversaire ci làmb. non yàlla sax li. yàlla sax li dafa mel ni sax li amul problème mu am adversaire day noppalu yàlla sax li daa sonn. yàlla sax li bi mu bëreeg Ama ak Boy Niang yàggul. waaw ci même pas 2 ci 51 jours. la bëre ñaari combat yooyu te wàccaay yooyu daa metti mu pare ci même année mu préparé ci Siteu pour bëreeg moom comme daa combat bi passé. gis nga dafa metti nit nag c'est normal nga noppalu. amul yooyu. nañ may yàlla sax li mu noppalu nañ bàyyi seen yii. bàyyi leen yàlla sax li day noppalu. su noppaloo ba pare ay adversaire mi ngi fi yàlla sax li ay adversaire am du fi jeex. comme kan. ñan ñoo nekk il a un adversaire
potentiel un adversaire éternel Balla Gaye saa yoo ko ne moo may ak Modou Lo mun la pare naa bëgg na ko mook Tapha Tine mosuñu bëree waaye yel sax li nee na pataas sama gënal pompiteer kuñ ci tëj sa avocat baaxul ci wàllu Tapha Tine yel sax li am na yeneen booy yu fi nekk mook saakees bëreeguñu mook saakees bëreeguñu te combat bii saakees jëm moom ak Zarko bu dee saakees daf ci génn ak ndam moom ak yel sax li war nañoo mën a laale day taxaw